mbaa yéen a nga ca njiitu réew Macky Sall génn na yat bi de ndax Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu yu ñagas di ko teg ci kaw Yakham Mbaye ak Farba Ngom dàq nañ ko ci APR assemblée nationale wan ko gannaaw groupe Benno Bokk Yaakaar itam ca pencum ndaw réew ma ci tëbal ko fa la ñu jëm les économies farik njiitu réew Macky Sall ca pencum ndaw réew ma ni ki tey ji danañu am la ndaje waxtaan gu yaatu ngir xool nan la ñuy taxawee ci mbiram yëglekaay bi ne Abdoul Mbow ne amul benn violation boo xam ne def nañ ko ci règlement intérieur bi tax ba ñu dàkk Moustapha Cissé Lo Guy Marius Sagna ci les économies léegi nag saaga njiitu réew mi ak soxna moo gën a dangereux sàcc alalu askan wi wala caxat-caxatee moomeelu réew mi cër na bokkum ne moom Moustapha Cissé Lo mi ngi tëbal tey ji opposant bu ne ci réew mi saaga na te dara fekk ko ci léegi nag mu yëkkati kaddu teg ko ci kaw soxna si njiitu réew Macky Sall ay daan fekk ko ci Vox Populi ne Abdoulaye Badji Abdoul Mbow Awa Gueye Abdoulaye Daouda Diallo Abdourahmane Ndiaye ak Benoît Sambou ñii ñoo tëbal Moustapha Cissé Lo ci APR ndax juróom-benn yi mayuñu benn yoon saagakat bi di Moustapha Cissé Lo ginnaaw seen ndaje gi ñu amal ni ki démb ca commission de discipline bu APR fa la ñu jëlee dogal ñoom ñëpp ànd ci dàkku Moustapha Cissé Lo ci parti njiitu réew Macky Sall yëglekaay bi ne kaddu Moustapha Cissé Lo yi moo jaxase yëngal gësam pencum ndaw réew ma ndax ñëpp ñi fa nekk gàcceeg naqar kott lañ ci àndal La Tribune ne Moustapha Cissé Lo léegi jeex na tàkk julituwaa bokkatul APR dàqe nañ ko ci parti njiitu réew Macky Sall te commission de discipline bi moo fi jaar yëglekaay bi ne APR nag léegi daa tumurankey Moustapha ndax Moustapha jaxate dàq nañ ko Moustapha Cissé Lo dàq nañu ko yëglekaay bi samp laaj ne ndax ñaari Moustapha yi dañuy fekk ci Idrissa Seck njiitu parti réew mi en tout cas yëglekaay bi ne ñaari Moustapha yépp tëban nañu leen ci APR Le Témoin ne juróom-ñetti weer ngi Moustapha Cissé Lo di saaga ka yëkkati kàddu yu ñagas te dara fekku ko ci waaye ba mu laalee laalaake di Marième Faye Sall premier dame bu Sénégal la semence ci wadd ci kawam yëglekaay bi ne ginnaaw Moustapha Diakhaté Moustapha Cissé Lo ñoom ñaar ñëpp kon dàq na leen ci APR te jafe-jafe gi nag dëgg ci bile parti 2024 lañ koy teg fii ak 2024 APR kon njàq luy baax la fen du sedd laas ne Moustapha Cissé Lo dàq nañu ko te ne ko leer ni justice maanaam yoon ci mim réew ci tànkam la nekk ndax soxna si ay mbiru ñi ngi njiitu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ak Yakham Mbaye yëpp plainte la ñu jël ngàll ko cib kawam te maître Ousmane Seye moo jotee kuréelu avocat yi nga xam ne samp nañ ko te ni ki tey ji danañuy déposé seen kalaame ci kaw table procureur de la république Kani Bey maire socialiste bu nduloo ne Farba Ngom Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo yom ñëpp ci kaso bi lañu jëm ginnaaw groupe Macky Sall Birahim Seck ne la war nag dëgg mooy ñi nga xam ne ñoo wasaare bi lay audio ay daan lu mën a ñàkk la seen kaw professeur Moussa Diaw di enseignant chercheur ci UGB ci laas ni APR amul idéologie ba noppi amul référence maanaam APR ba mu daj amul kenn koo xamante ne nii référence la ca Sud Quotidien ne Moustapha Cissé Lo dàq nañ ko APR te nag boo mayul postam ci assemblée nationale dina ko ñàkk Le Soleil ne assemblée nationale nag ni ki tey ji danañu sëgg ci mbiru Moustapha Cissé Lo xool ndax dañ ko dàq am déet ci pencum ndaw réew ma Walf Fadjri ne waaw Moustapha Cissé Lo saaga na te saagam yooyu nag kenn rafetlu ko ci àdduna wërngal këpp rawatina ci biir réew mi waaye nag faw ñu xool kaddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko ana fan la ko teg ñu teg suñuy gët ci kaw xër bu njëkk a critique yëglekaay bi ne APR dal sabar bu tas la ndax amul kilifa moo tax ku nekk lu la neex ngay def source aani wér-gu-yaram Moustapha Cissé Lo nag moo jaaxal ñëpp ndax suñuy laaj moo ci sampee ndax ginnaaw bu ñu ko waxee ni dañu ko dàqee ci APR malaise la am ba docteur yee ko wàllu si woppi gi ci réew mi Sénégal ma ngay xel di lawali bankaasam yëglekaay bi ne ëllëgu réew meeg mbas mi ci réew mi dara leeru ci ndax ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan ni ki démb yóbbu lim gi ba téeméer ak fanweeri juróom-benn cas grave yi toll nañ ci ñeent fukk ak ñeent te juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ñoo amee woppi gi yees bu ñu sukkandikoo ci source a Le Quotidien ne woppi gi nag mu ngi gën a wasaarew di gën a tasaaroo ci Sénégal te mbir bi nag mën na gën a doy waar te fii ci Ndakaar la wullee ñaay ndax diggante Ngor Wakaam Yoof lu ëpp junni nit ñoo corona libération ne benn waay boo xam ne ma nga woon cëggal tàppe docteur la ba noppi day faji bañ maanaam cabinet dentaire la yor yëgle kaay bi nenu waa ji da doon jaay drogue ci cabinet dentaire mais da ngay seet loolu rek